bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain yow sama mbokk jullit bu jigéen man sa wóllëre sa am di jàmm imam Ahmadou Makhtar Kanté may wax ak yow di la jox sa wàccuwaay waaye di laaye biir sama bopp di la laaye biir ci xew-xewu jamono ak taxawaay bi nga xam ne moom la ñuy séentu ci jigéenu jullit almar al muslima ma di la wax ne fekk yaa ngi jàppee sa bopp jullit war nga xam fan ngay jëlee ak ci ñan ngay jëlee say ngëm-ngëm say pas-pas sa jikko ak sa dundin ci kaw suuf ndax lépp dafa war a dëppoo ak jàngale lislaam war nga mën a aar sa bopp ci lépp loo xam ne lu ñaaw la lu rafetul la lu nitadi la rawatina di jóge ci ay yeneen jigéen di ñëw ci yow ndax jigéen yooyu di la bëgg a woo ci loo xam ne yiwul rafetul dëppoowul ak lislaam ñooñu duñu mës a mën a doon say royukaay kon war nga xam yow sama mbokk jullit bu jigéen ne bu fekkee danga bëgg a dem ci gox boobu nga xam ni naataange moo fa nekk ci liñ wax gox boobu nga xam ni ku fa dem di nga siiw àdduna bi yépp xam la gis la dégg la ak lépp loo xam ne rekk bëgg nga ko ci àdduna boo bëggee yegg ci gox boobu ci dëkk boobu fokk di nga jàll jéggi dex boobu ñuy wax gàcce ak toskare ak ruus yàlla na la ci yàlla musal yow sama mbokk jullit bu jigéen na nga jafandu bu baax bàyyi xel bu baax gëm-gëm yi nga xam ni moom la lislaam jox ak jikko yi nga xam ni moom la lislaam rafetlu ci yow na la loolu gënal lépp sa wàccuwaay bi la lislaam jox ak muñ bi maanaam muñ lépp loo xam ni àdduna mi ngi la ciy bëgg a jëme waaye des ci sa njaboot waaye sëy bu rafet ak yu ni mel na la gënal caaxaan yi nga xam ni ak naxaate yi nga xam ni àdduna mi ngi la ci woo bul nangu mukk nekk koo xam ni ku woyof ngay doon ba seytaane ak ñi mu àndal ci ay jinne ak ay nit mën laa fooye ba nga nekk koo xam ni sagaru nit ngay doon doo jëriñ lenn sa askan sa réew sa diine waaye sax kay dangay bokk ci ñi nga xam ne dañ koy soobantal di ñaawal deram di ko jëme ci loo xam ni yiiwul rafetul moom gaa kenn mënalu la dara ndax sunu borom moo la bind nga nekk koo xam ne mën nga tànn xàmmee nga lu baax ak lu bon waaye bu fekkee da nga ne jullit nga bëgg a des nekk jullit bu wér bu dëggu ci lislaamam am na loo xam ni waroo koo sañ te ku lu ko bëgg sañloo war nga ko mën a won ginnaaw ànd ak sa fulla ak sa fayda ci loolu yow sama mbokk jullit bu jigéen
bul nangoo am ëllëgu la bindkat ba doon wax ëllëgu xob bu wow koŋ, ndax nee na moom bindkat ba xob bu wow koŋ bu bàyyee ko ci garab wadd ci suuf lenn rek mooy ëllëgam mooy ngelaw gu ñëw fekk ko fa yóbbu ko fu ne. yow jullit bu jigéen bul mel mukk noonu nekk al toppe lu ñëw yëkkati la yóbbu la. xamal ni àdduna bi li fi nekk yépp ci siiw, ci alal, ci donkaasi gi, ci pal ak lu mën a doon warulaa jaral mukk won ginnaaw sunu borom subhanahu wa taala, warulaa jaral mukk nga jaay sa àllaaxira jëndee ko àdduna. alquran nee nañu fala taxurrannakum alxayaatu dunia wala yaxurrannakum billahi alxaruur. mu ne rikk waay bu leen dund àdduna nax, rikk waay naxaatekat bi bu mu leen nax, te naxaatekat bi mooy iblis. yàlla na ko yàlla rëbb. bul nangu yow sama mbokk jullit bu jigéen kenn walla lenn di këf sa temps, di la paaseloo sa temps ci loo xam ni amul benn solo, amul benn njëriñ, muy ci diine muy ci àdduna. waaye fexeel ba say royuwaay nekk jullit yu dëgg yooyu, yu màgg yooyu nga xam ni alquran nettali nañu lenn ci seeni mbir. bokk na ci soxna firawna. xoola firawna li mu amoon ci pal ak alal, waaye soxna firawna moom dafa ne sama borom lii yépp feesul sama bët, man daal aljanna laa bëgg. dellul ci alquran nga jàng aaya yooyu, nga laaj boroom xam-xam yi ñu faram fàcceel la ko, di nga ci jëlee yóbbal. noonu it yaayu yonent yàlla Muusa, kóolute bi mu amoon ci borom bi subhanahu wa taala, bi ko santoon mu jël Muusa ba mu nekkee bébé teg ko ci benn këll bàyyi ko ci kaw ndox mi, borom bi ne ko wóolu ma ci, danaa ko sàmm delloosi ko, ak yi ci aju yëpp boo demee ci alquran di nga ko gis. kóolute boobu lañuy xaar ci jigéenu jullit. wóolu yàlla wóolu bu mat sëkk, bañ a yem rek ci ne gëm naa ko. noonu it mën nga jël misaal ci soxna su màgg soo suñuy wax Maryam, nga xam ni ku sangew la woon, nga xam ni ku wóolu borom bi la woon subhanahu wa taala, ku doon sàmmonte la ak santaane borom bi ak jàpp boppam ci tere borom bi. moom la borom bi xéewalee mu jur Isa ibnu Maryam bi nga xam ni mooy almasih. Isa ibnu Maryam bi nga xam ni moom rek mooy mën a faagaagal masiixu dajjal bu dellu seete masiixu dajjal nekk nit ku doy waar koo xam ni dana fitnaal àdduna, fitna boo xam ni mosu cee am. noonu it xoolal sunu yaay Aïcha bañ ko tuumaalee, te fekk yàlla xam na ni loolu ñu ko tuumaal jegewu ko sax, borom bi subhanahu wa taala ci boppam moo ñëw dindi tuuma ba. Jibril jóge ci asamaan ñëw indi alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. loolu yëpp boo demee ci suuratu nuur di nga ko fa fekk. ba ci sax soxna soosu nga xam ni demoon na ba tuumaal yonent yàlla yusufa ne daf ko bëggoon a siif, te moom mu nekkoon jabaru kilifa, waaye ginnaaw ga nangu na ni bànneexu bakkanam moo ko not, mujj mu setal deru yonent yàlla yusufa alayhi salaam. kon it loolu yëpp ay jàngale la yoo xam ne ak yeneen ci alquran, ci njabootu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci saxaaba yu jigéen yi, nga leen di topp di leen topp ba ci sunu magu diine yi fii ci suñu réew Sénégal ak seeni soxna ak seen njaboot bu jigéen lañu defoon ci ñoom ci ay pas-pas ak ay jikko doy na sëkk royukaay. bul nangu ay jigéen yoo xam ni moo xam ay mag lañ wala ay xale yoo xam ni sax xamuñu lu bari, ñu lay yóbbu di la woo di rafetal jëme ci yow loo xam ni diine lislaam daf ko dàq, loo xam ni du dara, ay caaxaan rek la. maa ngi lay fàttali di am sañ-sañ di ko def ci di la laaye biir ne yow da nga war a nekk keno bu dëgër këcc
ci sa askan, ci umma bi, ci diini ji, ci pénc bi, ci njaboot bi. bul nangu mukk nekk koo xam ne ku woyof lay doon ba ñi bëgg a gësam umma bi, ñi bëgg a detteeral ak nasaxal umma bi ak askan bi ak réew mi di ko jaaree ci yow. wóolu nañ la de yow sunu mbokk jigéenu jullit, te it ñu ngi lay ñaanal tawfiq, di la ñaanal nga tënku ci siraatal mustaqim, di la fàttali ni waruloo am sañ-sañ mukk di fenloo yaakaar bi nga xam ne yaakaar nañ ko ci yow, waaye sax àdduna bi yëpp yaakaar ko ci yow, ci ne li gën a baax ci yow ngay indil àdduna, askan bi, lislaam bi, waaye du li nga xam ne safaan la moom ngay indi. yal na yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. sa mbokk imaam Ahmadou Mokhtar Kanté. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.